L'homme d'affaires bii di Serigne Mboup nekk tamit maire bu Kaolack moom moomee nag amoon na ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ni ñoo di ay ñoñam foofu noonu sa Pikine ni ki démb. Ginnaaw ay ñoñam bi ñu nekkee ci ab benn salle doon def li nga xamante ni moo di réunion di waxtaan seeni biir ci leen jékki-jékki gis comme ni ngeen ko gisee noonu ci image bi ab benn policier daal di dugg fi nga xamante ni moo di ci salle boobee arrêté li nga xamante ni moo di réunion bi ñu doon def. Ki nga xamante ni nag di Serigne Mboup ginnaaw bi nga xamante ni jël na kàddu nag di wax ne ki nga xamante mooy policier bu li mu def noonu du yoon ndax nag ñoom fi ñu nekk noonu lieu privé la en plus tamit maanaam si biir kër la ñu nekk te li ñu doon def nekkul dara lu dul li nga xamante ni moo di ab réunion daa kon daa waroon a xaar ba réunion boobee noonu bu fekkee ne dañoo def loo xamante ni yoon da koy bañ mu daal di nag ak si foofu noonu daal di jëflante ak ñoom li yoon daal di santaane. moom nag kon mu ngi ñaawlu bu baax a baax teewaay bi nga xamante ni policier bi duggee woon na ko foofu noonu ci salle boobee daal di yàq li nga xamante ni moo di si réunion boobu si fàttali nag ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup nag moom nee na maanaam dafa bëgg a bokk si élection présidentielle 2024 yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal.